yow. waaye yow lu tax ma nama la yow. doo koy jëlaat. yaay ngay leen dama laa nama ba sama namukaay jeex. waaw toos yow man jaaxal. nama bu pataa bu dijji bu dal bu rëy xam nga ne maa raw. waaw toos war ngaa toog nii lu mat ay semaine te du ma la gis. waaye dama ne la kii yaa resté chez vous la ñu wax moo tax gëj maa gis. ah am mais dara nga yow ñëw ndànk fii. ana mère la. ah sama yaay ñëw fii. bu ma yow xam gisul nga ne yow yaay sama wëllëre yaay. moom dëgg la moom. ah tamit nag da ngaa war a toog ci sama wet. wax dëgg yàlla xam nga gis nga ma kay. ah yow mii. jëy kii yaa. sama xarit nga de waaye da ngay bàyyi sa. yow moom fii laa la def fii laa la dugal kenn xaju si. kon jeex na. waa loolu foor na. waaye yow jaaxal nga ma. fu ne ngay fële. maa ngi ñëw far. waaw la ko wax mais wuy ma nag daa am lu ma indi tey xam nga olof Ndiaye nee na mag lu ko dox loo wax loo ko tey nag moom daa am lu ma indi jàmm la kay xam nga na man du may dul jàmm sama xarit bi Soumaré li may faral di àndal ak Soumaré mooy sama takk ndeer bi rek. waaw xam naa ko. moom nag fan yii yëpp daf ma toog naan maa Ndiaye man soxla laa bëgg te ginnaaw ba yaa ma gën a miin Dakar na nga wutal ko ne bu baax ku yow man nag sama xel ci yow la dem ndax sa yaay kat jàmbaar saykat la dañ ne booy takk fu baax dangay dem fu baax bëgg naa la nga jàpp ci de. yow toos yaa gën a xam ne loolu mënta nekk. ah lu tax. yow toos yow gis nga ki may nekkal te xam nga ko bu baax chaque jour nga fekk ko fii. gis nga toos nag yow nag bàyyi li ngay def nag. gis nga yow yow dugg ci paayee. yow dama lay xamal leen gis nga kuy takk du yàgg ci doxaan koo xamante ne ñaata at yéen a ngi génn. lu jot yow. ah lu jot yow. dama ne la gone yi dinañ dóore dinañ màtt dinañ gàj. mën a saaga mën a xas te gis nga ñun mag yi duñu dóore duñu saaga. waaw ñun ñii duñu dóore xam nga ne yow sa lex yi ko xool xam na resté chez vous mu ngi ci ba léegi ah. jëmul nga may neexal noonu. yow nag yaay sama xarit. ah yow yaay sama xarit waaye bëgg maa jëlee ci sama xale bu ndaw bee nga xam ne daf may aay ñeene di ma dugal ci. Soumaré gone gu ndaw la. ay yaxam fe yow kii nga xamante ne nii maa ngi moom ba nekkee xale ba léegi nga xam ci dara tey gi benn bis ñëw nga bëgg ñoo tàqale. bilaay gisoo Soumaré gisoo Soumaré de. danga maa jaar ay boo gisee Soumaré daam. Soumaré. sama waa ji na nga koy séenee ak ni muy jàkkaarloo yow bokkul de gis nga leer gi nekk ci jëba. Moussa bàyyi ma sama dadi mi. dama ne la gis nga Soumaré billahi du moromu gore. dangaa bëgg rek waaye mag la. boo ko gisee xam li may wax dëgg la am na dëgg. ah d'accord Tons. yow moom. saa boo ñëwee jël gis sama nga bopp dem sa yoon. yow maa ngi yow suñu diggante seytaane bu ñu diggante maa ngi loxo bi tapet mu dagg. kon de doo ko dagg ndax saytaane bi maa baax. sama copain bu du doowu Soumaré fen si Soumaré gis leer ga ca moom xool Soumaré doowu Soumaré ma ne boo ne jàkk Soumaré xam nga ne yow doo màcc lem di wutul buy Soumaré ba ñuy am 18 ans 77 jigéen compté naa ko ci sama xeet damaa dem ba bind bi fees dañ doon rang bëggu ci woon kenn parce que moom nee na ko fidèle la bëgg. ah Tons yow moom mënu maa xati sa ndigal ndax saa boo fi ñëwee toj sama bopp bi rek xam nga lu may def dinaa jàpp bis indi fi Soumaré nag waaye xam naa nag du yomb ndax moom indi ko dafa xaw a jafe. man daal xam nga lan laa leen di jàppale samedi ngeen ñëw fi. déet gis nga nag samedi gone yi dañuy jug te ñun ay kilifa lañ lu ko teem suba bu Soumaré xëyul. waaw kon def leen ko suba yéen a ko teree neex. man moom ma loolu. la ilaha illallah xaaral ma nag wala ñu nag gis nga kuy door mën koy saaga. xaaral ma ñu xam lu ma def ak yow. bilaay da ngay xam ne woo nga naar ci guuxum soow jàppal ni. waaye yaa ngi koy jox ko mën a joxeem soow muy koy. jàppalaate nii téye ni bu ci weesu kaasu ñoom. lan la. kuy door dee man kuy saaga. gis nga li ma def nii. bu Soumaré ñëwoon dagg na sama loxo yàgg na. dama ne la ñun dundu ci stress. dinaa leen xaar. dinaa leen jañal ginaar yi. waay. dinaa ko ginjeer ba mu saf saf. bari na ko ba mu tooy. ko sol bu leen génnee da ngeen daan keek. bilaay non dégg nga wuy ma lii dama koy yëgee Soumaré. yaa ngi keek tamit. xaaral ma ñëw def ci Soumaré. mu mel nii nan nga ko nuyuwaat. dinaa ko wax. merci. kii man jaaxal na ma caayaam yi ñëw na ba toj sama bopp bi dem na. Turaag yaakaar a taxoon ni man ma taamu la
keroog ba ma la takkee di la kër indi la ci kër seetlu naa ko ba léegi jàmm amatu fi. Caama soo paree nga ama moro ba dama bëgg a sang. dama bëgg a sang. léegi boo sang nag kan ma la jox nga rob. yow xoolal sabetal sa sabet nice comprendre nga coow du jib après nga maye ma root quoi dama bëgg a laal ndox dafa am dama war a bouger ok. léegi man boo waree buuse man la moo ci sama yoon. gis nga fii di la jox ngay sangu moo fi jeex. wala aw ma droit man root si robinet bi foofu mais fii kenn mënul comprendre quoi yow da ngay tëdd nelaw yeewu war a nekk si jàmm xam nga ñu lay indi ay problème par ci par non yow doo mën a nekk ci jàmm di la rootal ngay sangu te doo fay moo fi jeex. mais kan moo la yoreel yow xaalis ba nga ay doo fay. yow li fi root yëpp da nga ma kaa fay yow. mais doo ko laaj sa jëkkër yow sa jëkkër dama koy jox xaalis. da ngay fay sama nijaay tey doo sangu bu soobee yàlla. waaye yow da ngay caaxaan rek nga am tey doo sangu waaw foofu yóbbu na caabi ji mais xanaa benn yoon bi may sangu ci pompe mais mënut a yàq sama yaram xam nga dem si pompe ba pour la première. Soumaré xanaa tey nag nangu ma ne man maa njaay Dakar yaa xam lépp lépp lu baax daal yow rek yaa ko xam. billaay billaay te xale bi li ma gën a rey ci moom. mooy anse gauche. kon gis nga ko. gaa illa gis nga bi mu tegee palaat bi ba tourné. Njaay lépp li nga xamante ne amoon naa ko ci ay bee rek. yéene naa ko ko. barke rasulullah. billaay wallaay. laa ilaha illallah. Njaay doo nit. dama ne la man lu baax laa xam di ko def di ko wax. moo taxit wane nga ko. moo taxit wane nga ko. moo tax su ma ne la yow maay sa baay rek loo may wax. waay papa laa lay wax waay. wala cakas bi rek. kàccoor. yéen a ngi ambiance. billaay wallaay. jëy sama jabar. ñu ngi nii rek. maa kontaan ci yow de. yéen a ngi waxtaan. xam nga moom fu ñu mënti toog maa ngi moom rek nii la moom. ñu ngi jàppise rek jàppise rek. nangu naa leen. ña la raw. lépp jaam. gis nga ko alhamdulilah. sama amoore moom lu ñu def ni mel ni ku mu. waay nag. gis nga ko nag moom nag. amour gee bëri rek. amour gee bëri keesa gee bëri nag. mbëggeel gi. keesa gee bëri. maa ngi leen nga xool ma bu mu xool noonu lay waay jànka waay. xoolal ma lii rek. def la ba sopp te gisaguma la. nga ñëw nii sama kanam tey. rawati am na foofu. kontaan naa. laa ilaha illallah. kon nii rek nga ko doxalee. lii yëpp nga def. waaw te xam nga ni lii ak lañ la jox. par rapport ak lañ la jox. waay xam nga ni yow lii dool li nga ci waay. doole ma ci dara. yéen a nangoo joxe. ma nangu koo def fii ngeen jàkkaarloo moom. jeex na Njaay bu laajee dolli sax dolli na. kay kenn waxatu ma ni bu laajee dolli. jox ko rek. kenn waxatu waaw am na fi moom ba mu doy. waaw leneen li ci des kay xanaa yor xolu joxe ko te am nañ. waaw boo wax ne dina ma sigg di ma xool nii. ay waay. sama xeef yi xam nga ni kii du naar. du pël xam nga la ñu koy yaakaar. tubaab. cey gis nga Soumaré fu mu nekk nii yaa ngi buntu àjjana. ah waaw bu ñu leen waxee dugg. leen de xam naa ko instant yi moom dee naa ba pare xam nga lan moo des jàpp rek suuli barki yeneen bi. bu la suulee damay ñàkk. ma ni li ma pettoon ci ay at am naa ko ci benn fan. li ma bëgg ci yow amaguma ko. waaw. waaw. xam nga lan laa bëgg. doo bëgg ci nga noonu. wér nii ndànk sa bopp. waay amul yàqalaat. dugg naa waaye dégg ma comme tey premier jour la daal man daal. waaw dafa ne de premier jour ci la ñu commencé. waay nag yow tamit nag waay nag toogaay bi nag baaxoon na nag na ko toogaay bi nag Njaay. yaa xam nga ni lii neex na de. Njaay mi de war a fay lu bari de. waay. lii. laa ilaha illallah. yi daf may neex. waay man la gën a neex nag. kii dundul ne ko ma dund ma woon. kii danga naan dund ma woon. waaw kon baax na. xoolal ma yi loxo yi nooy rek. xanaa sa loxo yi vaseline nga ciy diw. waaw gis nga. cëm. laa ilaha illallah. dama ne la góor day dund. jeex na. yaa ma dugal ci ruq bii de. xam nga ni bu nekkoon man ak man. salaamaaleykum. waaleykum salaam. mais une personne def bi. Boy. Njaay yow laa waxal. booy amul Njaay yow laay waxal.
xam nga lan laa lay wax ñun bokkuñu fii kër ga lañ bokk te booy rankin bi ngay dund ak man mi ngi bëgg a ëpp mais yow da ngaa dof wala ngay. booy xam nga lu ma lay xamal laa la wax nga dem kër ga toog yi xaar ñu mënuñu heure bu ñu jógee nga topp suñu. Njaay bàyyi ma ah laa la. Njaay xoolal Njaay. da ngaa dof. Njaay waxal ak kii ah lan laa fi yow ba nga naan nga génn kër gi. loo fi doon. ah. kon yéen seen defaru yeeg seen laamu ñu rëy. Njaay yéen nekk kër ga di wax yëpp ndekati yéen ay paa yi mbaraan ngeen. yéen a ñaax jom. yow amoo loo wax noppi rek yow moo fa rek jàkkaarloo yow. Njaay. amul Njaay amul yow père bett nga ma ko wax barke Rasulullah yow foogoon naa ne yow doo nit. Cissé lan la. mais yow looy def fii. waaw kii saa sama wóol la. xawal ngay xoos peinture jàmbur yow looy def fii laa lay laaj. yaayam sama wóol la. sa wóol la ba kii di njëganaay ci poojam. waaw léegi xoolal booy wax ji jeex na booy delloo ñu suñ juróomi junni ñu dem suñu. jàll nii. loo ñuy jaar booy man du ma génn ci kër man maa du génn kër gi te jëluma sama baay. Njaay dañ ko bàyyi. yow dafoo xam waaw kon nañu jox suñuy gannaaw. waaw léegi duñ jox suñu gannaaw nga jaar ni nañ jox suñu gannaaw. Soumaré bu ñu joxoon nañ sab si kër. jaar nañ ko bay ko. Njaay. waay Njaay yow moom yow dama la wax dara yow maa yow xamante nañu ay paa nga may jëlee paa yi dee yi baax na